الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته benn waay boo xam ne da doon jaamu yàlla suñu boroom dem ba ca àll ba daan nit ñi ngir mën a wéetal boroomam toog foofa yor si jaadaam ak kurusam ak i téeréem di wéetal suñu boroom subhanahu wa taala benn jaan romb ko xam naa ne xawma rawxaan la xawma lum doon romb ko ne ko nuyu ko ne ko dama bëgg nga yow waaye yàlla ji nga làq ma samam noon mu ne ko yow nan laa lay làqe sa noon yow jaan nga mu ne ko soo ŋaa dinaa dugg ci sa sekkere ci sa biir ba mu jàll rek nga bàyyi ma waaye daal di topp xam naa dafa topp arrahimuna yarhamu rahman daal di ko yërëm nga mu daal di dugg ci biiram ba waaja romb fa jàll mu xool kanamam mu gisul dara mu gestu ndijoor ginnaawam gisul dara mu xool ndijoor gisul dara mu xool càmmoñ gisul dara mu ne ko sama waay mën ngaa génn ndax sa waay da jàll na xam naa yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafay wane meloom waaye dafay wane ne melo doom aadama ci léeg-léeg nit def lu rafet ñu faye ko ca lu ñaaw wala léeg-léeg nit def lu rafet bëgg lu rafet wala muy def lu rafet ñu di ko xeexe ci leneen mu daal di ne ko kon mën ngaa génn sa noon da jàll na xam nga lu ko jaañ ja tontu yow adduna si ak tàngoor wi ci ne ak coono yi ci ne ak naqar yi ci ne ma xis ba ñëw fii daal duma fi génnati mukk ci sa biir bii laay ne di dund ci sa res wi ba ngay dee waaye dutuma génn mukk sa rek waa ji jaaxle lool ak lu rafet li mu doon def ak yërmande gi mu aman mu daal di ne ko kon dama bëgg comme danga may rey ba damay dee rek nga may ma dem ba ca dun bële ma jàpp ca doj woowee fa ne ma jàpp ba sell julli fa ñaari rakka nga soog maa rey mu ne ko waaw loolu de mën naa ko waaye duma génn ba mu jógee di dem mu taseeg benn xale bu ndaw mu yor benn xob am na ñu ne xobu déem la am na ñu ne xobu new la waaye am na ñu ne nag xob boobu xobu déem la xale ba taseeg moom rek jox ko xob si mel ne kuy kaf jox ko xob bi mu daal di fab xob bi sax ko ci gémmiñam daal di ko yéey wan na defe na moom sax jublu ci dara da ko yéey rek wan na xam nga ba mu ko yéeyee wan na xob boobu def lu mel ne lañ set daggat jaan ja ca biiram ba mu sew ruuj mu yabal ko mu mel ne luy dem duus mu dem génn gis jaan ji def ay daggat mu daal di xam ne kon jaan ji daal jineen ci biiram lii moo ko moo génn nii mu xam ne kon xale ba lu yàlla yebalan la xam nga xale ba rawxaan la wala muy xuddaam bu yàlla yebal cooca la gisee mu daal di xam ne loola saafara wu na mu sant yàlla boromam gis nga lu rafet li mu bëggan waaye gis nga coono bi mu ca am waaye gis nga fitna jëm ca aman waaye suñu borom yàlla mooy dimbali aji lott waaye suñu borom yàlla mooy yëkkati ku ñu war a daaneel waaye mooy yëkkati ku ñuy suufeel kon foofu loolu lañ ci jële mooy xissa boo xam ne ñu ko jële ci suñu mag ñu baax ñi suñu mag ñu baax ñi dañ daan tegtale ak di misaale loo xam ne xamal nañ ni lii dina mën sa ñëw moo tax mag ñi yal na yàlla dolli seen leer li tax ñu bëgg nit ki liggéey di jaamu yàlla di nabi ngir lu mu am
mu man caa dundal ay njabootam waaye itam ngir mu am lu mu mën a sukkandiku ba mën a jaamu yàlla moo tax ñu ne ahmal li dunya ka annahu lan tamutu abadan wa ahmal li axirati ka annahu tamutu gadan ne na nga liggéeyal sa adduna ba mel ne doo dee mukk waaye nag nga wëlbatiku jaamu yàlla ba mel ne suba ngay dee loolu jamono ji moo tax ñi yëngatu ñi ngi jaay ñi ngi jënd ñi ngi dem ñi ngi lu ne daal misaali métier yëpp ngir loolu moo tax ñu wax ne loolu kon lu wér la te itam suñu borom yàlla tegtal na addis tegtal na ne du ngeen dooni jullit mukk kenn du doonu jullit mukk lu dul li ngay yéene sa bopp moom ngay yéene doomu aadama yi waaye li ngay bañal sa bopp itam moom ngay bañal doomu aadama yi loolu hadis bu wér la te alquran wax na ko man kaana yuminu billahi wa bil yawmil axir fal yukrim jaaruhu wala fal yukrim dayfahu sa mbokk wala sa gan nga ko yéene lu rafet nga ko yéene li nga yéene sa bopp na nga ko bañalit li nga bañal sa bopp dafa mel na loolu daal dàqu na toujours dañuy tegtale ci hadis waaye yàlla day wax ci alquranul karim kitab allahi alazim bi xam nga suñu borom yàlla lépp ay tënk la ci alquran waaye lépp itam hadis indi na ko ndax ba waa ji demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku ma war a topp ci sama yaari waajur yi da ko ne toppal sa yaay mu laajaat ko mu ne ko topp suma ummaka mu laajaat ko mu ne ko suma ummaka ba ñetteel ba mu ne ko suma abbaaka dafa mel ne léegi dañoo bu la sa yaay woo yónni sa papa wala yónni demalal sa yaay waaye bu dee suñu jamonoy léegi ji xam nga lu ñu lay wax man mi la yilif sa yaay maa ko yilif comme maa yilif sa yaay nag ma wala yónni sa yaay wala yónni daal di lay yedd ku ñëwit te jàngut daal di ne sa baay wax na dëgg te fekk ne laa du loola ndax suñu borom yàlla bam ne atiu allaha wa atiu rasul dafa tegte ne wa bil walidayni ihsana ba ma toppee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga topp sa yaay waajur waaye ji jamono da ngay gis koo xam ne ba mu toppee yàlla ak yonent bi nag ma nga topp ab sëriñ te loolu moom dafa mel ne loolu nanguwuñu ko sarixa nangu ko sëñ bi daal lim la mën a wax mooy lam la war a wax mooy na ngay jàppe waaye na ngay jullee waaye na ngay woore lay yàqum jàpp lay tojum jàpp lay yàqum julli na ngay say farata na ngay sangoo loolu daal na ngay sangoo farata loolu daal mooy yoonu sëriñ mooy digtal la na ngay toppe yàlla na ngay ragale yàlla na ngay moytandiku loolu daal bu ko defee daal moo wàccu naag yow waaye lu dul looloo daal doy na waar daal kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di ñaan yàlla na yàlla may nu wér waaye yal na yàlla may nu woonu ci boppam wa mat nu topp yàlla roy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaamu yàlla bu baax di góorgóorlu bu baax comme ni ko addis bi waxe kon yal na yàlla yokk yal na yàlla wéral nu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh